speedboat to confront the smugglers, the situation turned tragic. Gok seni sagui chili di lor askanui nanyu chijil ay matuai she no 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 to drugs yai buguko rew mi buguko no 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 she no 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 to drugs yai buguko rew mi buguko no no no. Bis ñew sama dikano iku jefe magis ni musabi melukan wi matok di ku joy di ko naxarluy te ma xamne man na yaq liti aduna drok bi daf lay soppi daf lay negloy lepp lo def xepo di la duggal ci jef ci bon c'est non non non. Yai buguko, yai buguko, no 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 no, che no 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 to drugs. Yai buguko, yai buguko, no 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 no. You some do ki wow, tamalinya. Nga bay sa xel yow so demé bay sul sa dali bay yow war nga xamné ni ko tuguni sama doom yi woluna lay man woluna lay sama doom yi yow sama doom je waw dama lay ñaax nga bay sa xel yow so demi bay gis baax yow war nga xamne nek togone sama doom je woluna lay man. Loaded into a smaller boat to confront the smugglers, the situation turned tragic. Yo. Yo. Da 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 da.